mo xam ci jere ji mo xam ci geej ji li ka sabab moy damay borom jeriñ lu andu tak ben lo muy ko ambal ñepp yu te ñaan yu may ñaan daj mbolem mi def suñu borom yi suñu bay serigne moussa jaxate ñi na ci leral am na côté bam mom kenn def bu ci ki man li ma li ci bam la ko ma fa gis ci am yeen ma de ci jami yalla yi musuma gis ku ñaan ne ya malik al mulk ya man jalla an ghawd al irham jami' al wara waxul du lidé wo wa da nga bal bindé yépp yalla balal bindé yépp balal bindé yépp amul fekka gis na itam mu ñaan lo mom la ko jëkke gi gis na mo ci keneen wa takfihim asaya ya rab amin yalla fegal ma ay jaam yalla yépp waye tam jaam yalla yépp fegal leen sama ay may tam ñu ba dama yalla mu yalla musul ci nit wa yalla yalla musul nit ci ba musuma ko deg musuma ko deg mu bañ fo bin wal ta fini fegal ma lori binne bi yeb wa nak lorol fegal binne bi yeb sama lor motax ma sa na en bi la ka dara bi amul ben lor mom du lor ken tay itam mom dal ken sañ ci melni mom neena kuma ngagn bu ko ne bal na la rek yam ci da la ñaanal da la bal ñaanal la fa kullu man shatamani aw lama fa ablahu tawbata wa istilama kuma ngagn man yalla nga ko bayyi mu tu ba nga bal ko bakkar mu ngi rek may ko mu wam tu ci dina deug deug bo nga ci jutu ngagn kenn kenn la ko xamne ki l'islam da ko wara sa ko waxuma sax tanu serigne touba foko tak wessu nako boko xolé ci doxinam gis ko boko xolé ci bindam gis ko neñu téru li ci bindu serigne bi waxon nako ci suba serigne touba mo wax ne fa kullu man khadamani aw zara fanajjihi wa aghfir lahu aw zara aw zara tud nako ñaari yoon muy jinas ak tab فكل من أحبني أو مالا فارزقه هدى أو مالا تودنا مالا نياريون موي جناس غيس نغا لي غنا ييمي تي نيوم باي سيرن توبا با جامونو nga xamne dara xewul jangin bañu jangat liñu téréle ni jangin ken monu ci ñopati lu tol ni peppu suuf lool moy li gëna yéme gisal ñaari aw zaara yi serigne touba jëfëndako gisal ñaari aw mala yi serigne touba jëfëndako pourtant benn waye da doon bakku di wax ne doon wax ne mu indi jinas bu mel nonu ñetti yoon mu di ca bakku mais bo sété ñaari jinas yi serigne touba indi aw zaara te benn bokku la sa morom li ñuy firi te ñoo bokk benn lafzu aw mala bokku ñu li ñuy firi te ñoo bokk benn lafzu ci ngay xamne suñu mag ñi yalla mo leen defaral bopam senegal limu am benn rew amu ko ci aduna buma ñëmo won wax sax ne makka amu buma ñëmo won ne madinatu munawara amu lolu yalla moko may rew maqam gu gor yalla di jall señ bi wessu nako to lolu itamit tukam bi firnal nako muy maqam ak sabru ak maqam ak shukru ki nga xamne moy suñu bay mustafa gey ñu la ci ay leral ñu téwlu ko liñ ci wax lepp dafa teunk ci ñaari ba ndax salifu ni dañuy wax ne ñaari maqama rek ci le nit mëna yégué jëm ci yalla
bi sabour la bi shakour bi sabour la bi shakour sabour nak sabour mom lañ ko bir mbolam julit man na yegge ci maqam bobu dem ci yalla bi sabour sabour du dara lu ñu tek la nat du muñ muñ bu rafet and ak ngeurmande yalla te gem ni yalla rek mo la ko tek waye dafa melni seigne touba ñaari maqam yépp traversé na ndax bu ci ñëk muy nat yu ko def fitna yu ko def choono buñ ko tek ak tuwaraki buñ ko tek lepp nat la mais muñ nako muñ bu rafet gëlem yalla itam li nga xamni mo muy jann maqam bo bu mu démé ba nat yépp jeex dafa oté day sante yalla ci bëss bi o mbolam talibé yi o mbolam julli yi ñaan leen nañ ko sante yalla ci bëss lool moy maqamu shukru traverse na ko té maqamu shukru la dañu wax né ñewu ñew ci wëllu yalla yi ñoo ci mëna yéggé parce que khalilu min ibadi shukru dëgg ngok serigne touba dal kemtan la go xamné suñu borom mako waccal yal nañu yalla na xir sa su nek ñu xam tawfiq gogu ba mën ko djublu mu ci liggé suñu aduna ak suñu alakhirah mom serigne bi ci demi bopam mi ngi wax ci genn khasida yalla di leral nak naka la tukki bi tedde won di khasida go xamné mu ngi ko deppé ayasminillahi 'inda jawli iblis iz nareetuhu bi yawli nañ ci tewlu khasida gaangi ni ayasminillahi 'inda jawli إبليس إسنادته بيا ولي أيا سمين الله عند جوالي إبليس إسنادته بيا ولي نفع لقير الله قال في الدري بأهل بعد الأسود الكدري نفع لقير الله في الدكار كل عسل لجاره المكار حل ملي رحمن فينا فرعان الله لدى كناكري لكل جانب الى مناكري يا جنيه كفوف يوم بغلوى مستبدرون يا ريات بلوى dem na ko na kiri ba dem ma yomba damas la yox yox ba de sidouba fetal ba karawas ba jasi du je serin touba de way ci nasi wa al jobi dunya hura min al qalbi najamna moy li nga xamne mom lañu amone yene gëddëtal leen ko mu nek magalu Touba gëñu amul fi ci Emiratul Arab Mutahida and ko jëwruñu daara ji Serigne Gor Ñang sant nak ñeen na mbolem ñi nga xamne japp nañu ci ligéy bi rawati na Sénégal yi dund fi commission audiovisuel bu daara Kanzul Muhtadin mo le ko do tekkal ci micro bi Makhtar Sey وآخر دعوانا عن الحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وما علي من مولاه
الوسامين.